auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare bu baax tey nag ñu bëgg leen a indil benn noob boo xamante si nii jubale ñaar góor ak jigéen gu doy waar la nag goo xamante si nii képp koo xamante si nii yaa ngi koy liggéey nang ci xool sa diggante ak sa borom nang ci ragal yàlla ndaxte noob la goo xamante si nii soo ko defee nit ki bu la gisut wala déggu la du lekk du naan du nelaw kon loolu képp koo koy def na dëgg nekk seen diggante ak ñoom noob gi nag day dox ci ñaari façon liggéey mooy ñi nga xam ne dañuy ngorowoo takkanteegun seen diggante daganagut ak ñi nga xam ne seen diggante dafa dagan pare ñuy sëy ba ca biir sëy bi ñu am ay jafe-jafe balaa loolu nag fas gi ngeen di jàkkaar loolu fas gi ñiy bëgg sëy ñii sëy te mënuñoo am doom ak lu seen sëy yàgg bu yàlla dogalee nga am ci fas gi doom dina la yomb incha allah ma àggale fi ma taxoon a jóg. ba tey tamit sëy mënoo am doom tamit ñaar da koy waral léegi-léegi tamit nit ñi rab daf koy def bu fekkente ne rab moo la ko def tamit lii bu la ko joxee dana ko saafara waaye jëmmi fas gi moom bu la ko joxee incha allah doom dina la yomb bu soobee yàlla incha allah. su ma diggee ci li ma tax a jóg ma ne leen maa wax ne képp koo ko def du lekk du naan du nelaw li fekk gisu la wala mu dégg la kon tey sax partie bi mu ciy njëkk a jàngale mooy damay bàyyi sax ñiy ngorowoo teg ko ne jàngale ci partie bi nga xamante ne ñaar ñi nekk seen biir néegu sëy ba pare am jafe-jafe partie boobu laa ciy jàngale waaw dinaa ñëw jàngale ci ñaar ñi ngorowoo dinaa ñëw tamit jàngale ci ñi defal sa ba pare ndax kii noob la boo xamante ni noob bu gën a yéemee bii ak amee ko doole amul moo tax dinaa ci jàngale tey ñi nga xam ne dañoo nekk seen biir néegu sëy ba pare am ay jafe-jafe bëgg a nekkaat ci seen jàmm kooku daf koy bind ñetti téere lii mu jàkkaarloo lay bind ñetti téere benn bi da koy takk ci yaramam moom benn bi moom ci jëmmam